li may yalla la ah mo waxam bom rek respect bo bom xam na moy tontan parce que diñu fi nek bari na man da ñuma micro ñew ñuma jël yow ñew ñu la jël mom war ni war nako jangal war nako jangal ci lu bari aduna bi xama rek bëss ni da xolal maire ku nek nga daw di jël sa non lay yaq ci jambour bëss do yaq ci jambour aduna bo ci nekk nit yalla maire dem du doy xam na yalla may na la da départ mais mo mënul ñak ndaxte ñepp xam nañ sa digënt ak Ada Fass Ada Fass suñu nexé né sa jarbaat na sa rakala sa doom la sa lepp la ndax dama doonul dara la ndax xamé né Ada Fass tay fu mu ñew bu dé xawla xaw ba yaq gis nga maire bu nekk nga daw di dem dili doomam bala doom di reer ndax té ndir an na ci xaw mi ñepp top ko mu genn dem di nuyu ay am di jammam kon yépp genn ci fi ci ben tan xol lool mbiru yalla rek lool sax mooy wax rek jaay dama yéré aduna kenn du yedd mi ci media ñun ñaaxu ñu fayal yow xam nga ñun ñaaxu fayal abakara ñaaxul fayal ñu guñu andaku ne amna fu ñu yem ak yow mais lu yalla def ci mom mom mo wara gogol ku dir yeureum ñu parce que ñun kenn duñu yem na ñun fu ñu bëgg nga yem fofu ngay yem moy xass aale mu ngi ko jaale ci aale mi do ñun duñu xass aale mo nak ñu ko xam na mom lu ñu jiw la nit nak boy andak mom bu question andu ñu aale ci kon digënde bi du lambu lan moy lamb ala sama keur lawon defé lepp waaw di and ak mañan di def lepp carrière ko ko lako passé lepp kon ñun tay tolo bi ci lamb ñu ko gis dañ ko wara gis ci lan ci anam bu rafet anam bo xamne mom mo waral mo wara gor gor tuuti jambaara de baru dama lay wax lu graw ala keur pousu ko xam bu gaay dañu jaawale mbeur buñu pousu buñu ada mo étape mu yegg ada buñ koy xass buñ koy wax dara ci ñaaw ci 2 ans yi la mo commencé zarko lo commencé ko yenn ak bu ko dañu day am amna xam bo fa tolo suñu borom mo lay mo ñaare ben ciow après lolou day daali jeex mais mom jeexal na ko mom xamna mom ciolo jugutu ko parce que mo ngi bayo bi say morom appolen moy appolen dole tolo yo tak manam ñu lay police ay adversaire yo xamna yow manam yow do xam lan la yow to ni bu ko ben avant la carte ni legui legui ci mom la def tolo avancer mo ne bay na da bëgg compte concentré ci carrière instant bi da na yorna 5 avance ñet ci MMA yi ñaar benn ci digam ak la dagger benen bi ak wa alburakh xam nga amna yenen ñaar yo yegul mom moy bañ ni amu bar bu ko fi dess ci lamb mom moy fañ ni mom moy dogu ci ak gazero combat digam modou fay ñu nekkon fa am solo ci demi finale final bi ki joge ci site ki joge ci zos ci benn journée que son production ñew bolale Ada Fass dimbal combat bi officiel digam ak la dagger waye ay bis ci ginnaw ñu gis mu jël ay combat MMA mu ne re Ada Fass dootul amati benn job ludul entraînement ak récupération ndaxte ay avance jambour la yore lolu sante yalla rek la lolu bo gisé ci sport dafa laaj lolu lu mi gëna dem niveau bi gëna yok parce que nit bamé lu mu bëgg la ko bëggé ko bëgg ko mo objet nek bra mo objet am ciowta mo objet tam signé ay contrat parce que miru yalla la tay suñu miru kenn parce que ay morom bari nañ ci tok bari nañ tan ay champion mu ñam avance aha mo mu ñow jéki magan le conseil ko ak la dagger kon ya ko tudé demi finale ak finale man tudé wu mako demi finale ak finale la ko tudé ñoo japp la dagger da nga dem sama sét sama leer pour ra bi nek bërum jëli ko loolu la séxaw ñoom ha leneen non loolu la séxaw ñoom amul leneen lu ñu wax leneen té ñoo ci duggal roi bi waxu ñu leneen am na man man bi am nga gëm gëm bi té yok doole rek té ñuy nek ci ginaaw amu ku ci ragal ragalu ñu tiitu ñamu fu ñuy tiit parce que ñu lamb amu ñu ci ragal mo ñu ñu kër mais mbeur yëp suñu gaay lañu dañ fu ñu far une face moy suñu gaay mbeur yëp face moy do suñu yaa kon face la judo face la yero face la magge mbeur yëp la am ak ak sa bo duggé pigine ak ju waay xol ak pigine lén ci anamu ak ñom bokala yé mbeur ak zaka fu wa fekk ñaar loxol may ñoo mbeur bo gis non la mais am bo xamné limite la man duma yor mystique duma sangu mbeur duma sangu dara mais mbeur fu mu xéer may ñoo tew ful ak fayda do gis ma and ak man suñu ñaax fay la ah ah ci lu yoot nit lay wax tranga man bu mo sax ciow mais ada mo wara xamne buñ toñ mo andi lu mu bëgg du ay wax mo ko koy may mo na sa dal yow da nga gis ni ka ada dafa wara yokku katan bi lan da gën gën di bëreel de non la dagger du fay da nga daan ba tok ci comme ada ci mu ko la dagger mbeur musul def loolu la dagger wa nañ ko koy def neexé yalla loolu bu mo mu sax ñu ko dara dañu taxaw ada bëreek mom inshallah ada bu nekk ci mom bu nekké ci mom wallahi faalu lan mo wara nek saada da nek ko ci mom lolu ak entraîner ak tal xamne li moko war ci lamb lamb nek ci keul ko bu ndaw bo ñewé ci débat bo fekk ci Ada Fass Ada Fass moy moy jël tool yépp lan li am rek pendant sa bok ci lolu yow so
showbiz ñu soxal showbiz cheikh yow lañ koy jaarale pour wax ci yow yow media bi ni bo ligé ni yow tay bo ñu jé lañ def Arafat ñënté wul dé kan moy ñënté aba mais ku gëss sét Arafat dina trié ko xol lu mu wara wax lolu nit bu ko amé da nga xamné am nga ko parce que balu yag nga ci lamb xam nga luy lamb xam nga lo lamb tok parce que yow bëpp ne and nga ko lamb xeyra tay bu la gisé nga yor media bi ni ak du yor téléphone bi dañ fa may ngaak lañ té né wara wax ci lamb wallahi wax nga deug ki bu ñëw imam mar di and ak comme Jules Balé ko lolu ndawal yow bi and ay ragoro nek igri fa lolu ndaw la kon gaay dañu seen yeen yo seen seen tiktok ñu fa nga xamone neen xam lamb reen sa nan papa wallahi wax nga deug ma am nit bu da la ko qualité man duma wax kenen qualité luma gis ci yeen lay wax wallahi wax nga suma gis won ci yow qualité lamb duma ko wax ci yow kuma gis won ci mon kaade ki xexaloma lem momo lem dul won lolu sax duñu bok groupe di waxtaan lamb merci yow tay so bis bi la japp ak ñak ta taro mbay bi abdou djouble yi amna fu far mais tay ku ne ada face xamne ada face instant bi da am lu ko teunk mou lay avance way lenen teunk ko muy suspension bo xamni ni CNG tagon nako ci kaw tay di ni ciowal CNG ministre bi ne bisi mardi dañu wara tab president bu bes ndax continuité day am ndax dañuy changer ada face tay nek ci suspension CNG bu bes ndax dafa wara am wara ndax da nga bëgg jaay continuer tay lolu sa gis gis mo defay en tant que bras droit de ada face en tant que tay grand frère de ada face am lamb dafa neex yo amul ken ko taxone beug na nek president CNG maam da lay am say boy ni nek ci groupe WhatsApp bi di dougal ay say corona ya beug president nit bu beugé da lay volontaire dama beug taxaw wax man gisuma ko taxaw wax batay beug na jamay kay mo ci nek dimbalak di wax ni beug sen bop xana be kay mbay kéro ko deugal bopom kagn jour ministre bu len woyé luma jotté deug gaay du ko laaj mo len ah ko sénégalais beug ko joxé da koy jël am nga ci droit parce que mom tollu ko do devoir waru tok ci internet dañ mo wara jox CNG parce que mak la ci lamb lamb defar na lu nek lo tax mom ku melni ñom buñ ko soxla waru ko wara wax xeyna bu leen ko joxe ci cadre mu neñ ko doxal mais man CNG ko wara doxal baxna dañuy ñaan yalla situation yi ñi tegg ak mbeur yep bu teggil leen ko parce que bu Arafat Arafat mo bok situation la moy mo toñu ñu nangu na ñoo toñ mais baal nañ bind leen dañu yalla jéggal di paré ci préparation combat la da jéer yalla may ci sax yalla la gar amagul dat tax suspension bi wala wa mënagul am dat xamna ne daara war na bari wat juin wala juillet ko bi xamna ne buñ ko gennon ni buñ ko gennon ni mu dugg dat ko gaaw mais inshallah am nañ ci yakkan ni wa cete buñ ñëw bi nga suñu lèr grâce à suñu papa la jum ka day am parce que xeyna jappal na len su bari ci lolou buma amé su lay lamb di nga koy mu tass à cause à Arafat mo tax lolou am kon leg mo def respecté nañ ko ci ada chow a chow li lu ko ko 19h lay lamb ñep def ñibi bu dele dañ ko eniné leg yag nañ ko sax mais mënuñu ko won am té ala tax mu am lé dañuy ñaan CNG bal par lu ñu mëna wallahi wax leen ma sha Allah kuy wara nek ku wara nek tam bi ñew ku fi ñew nek ñu ñuy ñaan ñu bal CNG bi bo ci waxé ak bo ci waxul ñu wara fal ministre mo fay fal man sama wax ak waxu keneen amul jëf xiyo ben naay bi jël ko ku ci nek mu nga ko so mais man bo batay ko sama ko volonté wu le man mo bëgg yo président CNG da lo xam ah gisagu ñu da lo xam ga dañuy proposer dañuy proposer mais plus du wax man bëgg na yor site day am moy déparer pour yor site bëgg na da lay ñew volonté wu ne bëgg na gaay ñu jappale lo poussé na bëgg nga say mbokk buñu andé na bu nga yor lamb yor lamb metul yor lamb jaxé wul yor mais nak client yi ño xaw ko di reis ki wax ci ki wax fa ki wax fa amu sens ko wara nek nako nek ministre bi dañ ko dal pour dal ko wara wax ni war nañ xala sen bokk un an lay xolé un an lo ci mëna liggé ci cadre ci xal xam bo ni doon pour lamb xam nit mo yow ministre bi lu ngeen wax non ñom ñep la boole sadaka len pakate len duggal len ci benn mbuss amu ñu niveau ñom ñu top ko fi un an lo mëna liggé un an wax mu bari lo ci mëna ak lu lamb suñu bañé lool non lool suñu bañé un an yoy non tay lan mo ci mëna fekk ak lu lan lay bañ am nga mënu ñu bañ parce que bu ñuy dem seen pire bo waxé ay magu dem nga genn ak ñuy xéay di xolo am sens balu un an mëno ci liggéey sa dom sa mëno ko yar ci un an sa dom bi yo juur mëno ko yar ci un an da yar and ak mom di dem moy tax ñu la jardin jëgë ak quran jëgë fe lepp ak étape la mais nga bëgg jël un an bëgg nek ci lamb un an lu ci mëna yaré nit un an lo ci mëna wax balu damay poser ak question bobu rek un an leen ministre bo ñom bobu lañ waron wax ministre hé lamb doy chaaxat bo fi génné bi la sen di indi kéré mais un an ñom ñu nangu ci un an ba da bëgg génné di fulo gu nek di wax un an jarna un an di jarna ba du ñi da gëbul fe dara ko téré da boko préparer rek moy déjà lek nga 6 mois
wax nga dëgg. léegi un an boobu léegi ku ñu ci war a jox. man gëm naa ne xam naa ki ñu ko jox ku ne ñu jox ko ko ne ko un an ah yow jógoo pour liggéey dara jógoo pour sama xelam un an mënoo ci liggéey dara. man ma doon fal ñu fal ma un an ma ne leen bugguma un an. wala deux ans sax au moins. mas yi de bëri. waaw ki xoolaat fu ay lamb yi. lamb ñu ci war a defar bëri na. lamb lu bëri nga ko war a defar. soog deux ans gars yi changé. loolu am na solo. waaw deux ans boo liggéey ñu changé la. mais léegi buñ ñu changé la koy indi. man ne damay posé question ku ñu indi ba tey ñu ne ku ne mun na ko yor. ay wax yorul lamb. lamb calactère ko yor. waaw CNC bi tax ne liggéeyul liggéeyul mais am na calactère bi am tuuti si lamb. CNC bi. waaw ñu ngi koy teg si axe. teg si axe mooy la ñuy bëgg taat yi ñu koy am ñu ko defee. moteur yi bi xoolaat ñoom seen ay bayam ñoo defal dugal seen xaalis. ñoom rek war nañ mën a sax seen war nañ ko présent. te baru wax ji bu guddee yëpp lu ci dëng ñu jéegul. dañ bëggoon mu neex. am fii itam di nuyuwaat avant-face. si ñeent bi ñu jógee di ñaan leer yi yàlla dafa ko diina magum lislaam tey bu boo ñu teewlu fii ñëpp yow tam bu baax la baru. sama waay nga yéen nii may xam nga dafa am ay nit ñoo xam ne ñoo war a wax. non rawatina ci Adafas. taxaw wax te yow da ngaa war a wax te wax nga. mën a wax bu la taxee wax nga juum. bëgg a wax bu la taxee wax lu wax lu wax nga juum wax fu mu war a waxee ngay waxee. aada lu mu war a génne war a def si àdduna su ma neexoon it woo Badou 100% woo Modou Mbaye def émission. voilà voilà fas waroon toog warul ànd ak diw. doo ko saqal ku may àndal. voilà wax nga dëgg. man aada du ma saqal ku may àndal. moom waree ànd xam lu war a xam ku mu àndal. moom mooy xool Abdou Niro mais nit doo ko ut ku muy àndal. ñun ñàkkuñu fayda. kurul aada faa sax. lijjantuwuñu ko teg ko fële. ah lañ see xamoon. kóllare ak ngor. ak lu ma xeele mu teew sama doom bëgg ko. bu yëngoo faas ñëpp yëngu suma yaay di ko nooyee ñëpp di ko nooyee kon lu ma bëggul aada kan laay bëgg. laay wax nga dëgg. léegi ma ñëw fekk ba du ko bëgg. laay wax nga dëgg man ànd naa ko moom. salaamaaleykum.